góor ay jigéen rek ñoo fa doon liggéeyee te ay 2 pièces lañ doon sol te itam lam ca wax mooy que ni doonu ñoon yem rek ci massage simple dañ ci doon rax peut-être leneen. wax na sax ay xeetu nuuru massage yoo xam ne doona woon sol yére wax na itam ni doon nañ def ay xeetu gommage ak savonnage maanaam di sangook clients yi wax na itam ni doon nañu sëkk clients yi waaye rawatina moom Adji Sarr nee na du benn du ñaar du ñett yoo xam ne Ousmane Sonko ñëwu fa daal di koy sàkku fooye ko def ko lu ko neex après menacé ko laataa muy ñibbi Adji Sarr dem na sax ba ne Ousmane Sonko da ko doon fiire ci salon bi loolu itam mu dolli si ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko daan na ko doon jox ay koppar lu ci toll ci 2 junni ngir muy jënd pilule du lendemain di ko naan ngir bañ ci jëlee ëmb loolu la mujjee wax. Juge bi di tourné waat ci Ndeye Khady Ndiaye mu ngi noonu donc pour l'instant loolu la ñu mën a jàppagum. ci audience bi nga xam ne ndorteli lañ xam mais xamuñu ban heure la nar a noppi juge bi moom ginnaaw sànq 15 minutes ya mu jëloon pause fi ñu toll nii nag dafa enchaîné yëf yi greffière bi lire ordonnance de renvoi bi ñu tekkil ko ci wolof Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr ñu xam li nekk ci dossier bi ak lañ leen di toppee ak kay clamé lan lay clamé loolu ba mu noppee le juge bi daal di commencer interrogatoire yi donc mu ngi yëpp plus ñuy dem plus dinañ ci am ay éléments je pense que loolu c'est la première fois muy jib ci dossier bi waxu pilule du lendemain donc muy élément bu bees boo xam ne tey jii également ruusee na ci salle d'audience numéro 4 bu tribunal bu Dakar nga xam ne présentement Ousmane Sonko ay avocat am gedd nañ salle ba dem Ndeye Khady Ndiaye ay avocat am gedd nañ salle ba dem waaye teewul juge bi utal na ab avocat commis d'office muy maître Lo moom moo teewal Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr nag mu ngi ànd ak ñoom maître El Hadj Diouf ak ay avocat am ngir daal di continuer li nga xam ne mooy procès ko dara amu ci donc Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw ba mu jëlee kaddu gi nee na li nga xam ni Adji Sarr wax na ko dara amu ci daal dina weddi lépp moom nag nee na Adji Sarr musu ko wax ni Ousmane Sonko da ko violé loolu Ndeye Khady Ndiaye moo ko yëkkati d'après Ndeye Khady Ndiaye ne lui a jamais dit que Ousmane Sonko daf ko violé Ndeye Khady Ndiaye ba léegi nee na le 31 décembre boobu Adji Sarr di wax nee na moom bés boobu nekkul woon ca salon bi mais mu ngi woon hôpital Gaspard Camara parce que le 31 décembre ci témoignage yu Adji Sarr dafa waxoon ni ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ba mu ñëwee daal dinay simmeeku woddoo servitam romb fa Ndeye Khady Ndiaye dem ca toilette ya nit ki noonu la ko sàqoo foofu daal di koy foye patamee ko loolu yëpp nee na Ndeye Khady Ndiaye gisoon na ko Ndeye Khady Ndiaye nag nee na loolu mësul am ndaxte Adji Sarr non seulement mësu ko wax ni Ousmane Sonko da ko sàqu waaye ca 31 décembre boobu Adji Sarr di wax moom Ndeye Khady Ndiaye nekkul woon ca salon de massage Sweet Beauté ba mais mu nga woon ca hôpital Gaspard Camara jox chaque fois lu toll ci 10 000 maanaam 2 junni ngir mu jënd pilule du lendemain ngir bu ñu sekkaan ba pare du ci mën a jëlee ëmb loolu tamit wax naa ko sànq dina nekk beneen élément bu bees boo xam ne dinañ ci peut-être plus tard ci yeneen i plateau def taxaw seetlu peut-être également juge bi dina ci sukkandiku parce que autant am na ñu doon wax ni waaw Adji Sarr dafa ëmb ñeneen ñi ne Adji Sarr musul wax ni dafa ëmb tey lu ci wër ba wóor moom Adji Sarr nee na Ousmane Sonko bu ñëwaan foofu ba sekk ak moom li muy sekk ak moom ba pare da doon njëkkati 2 junni jox ko ne ko na ci jënd pilule du lendemain maanaam comprimé bu mu waroon a naan pour bañ a jël biir